ne légui néna ñu téggu jël xamne bi xamne li téggu jël nak Sénégal dañ ko xamé doon té Gambie dina ko top Mali dina ko top Côte d'Ivoire sax dina ko top Mauritanie dina ko top Burkina légui mu langam ci téggu jël yow bu école bi di tak kenn dula gis nga def nga def communiquer ci Skype ki Twitter dem bu tak do ko def étudiant yaangi ni ngi tag bu doon réew bu normal président wax na ci ngeen mësse dégg ma ci wax santé ñi grève ma ci ci wax transport yi grève nañu ma ci ci wax rien ngeen len waye ciégu jeen mu nekk fi lan day def ko ha taw ka bu ni sax ba xal sa yo yepp ñi pa téré mbu yo yepp nañ ko yobbu waye mom su melal ni mo wara mel mom su melal ni mo wara mel tay sénégalais dañ nek ciou ñet ñaata sénégalais ñoo lan ñoo ñi la nek ciou jël ak ciof ci diggu legi wa sax lañu defay ciou jël jaay na geej geep plan xamma lan teul de sénégal ciou jël na nga tax yoy yep limuy woné moy président bu matali lolo tax nak ñu né won chapali gi dafa doy bañ ko annoncé ba légui nak ma ngay essayer def ay pexé pour ñu fatte parce que mom xamna limu def ñu xaye xamna limu def ñu grawé té man lima gëm moy photo yi kiko génné yéné wul Macky Sall Diam photo yi mu photo wo gibril ko kiko génné yéné wul Macky Sall Diam ta xamna ni neexu ko ku dem dajalé na gaay yépp lu leen mu ramasse la tax limu def dafa graw ko xamné dafa def jombé Sénégal yépp ñawul ko est ce que amna Sénégal kenn ko rafet ci ñu ñu rombé est ce que amna du kilifa diiné du citoyen lambda du intellectuel du wa diaspora du yeen ñi sax du na amul kenn ku rafet ci Sénégal dañu am ay valeur quand même